waaye Julien xam naa ne daan nañ ko tënk du gudd waaye foofu ñu cof si dara ndax bu ñuy wax waxu cosaan ak aada wax suñu moomeel mënuñoo bañ a wax si ñu ngi wax si ngénte waaye am na lu jiitu ngénte dëgg la muy sëy foofu sax la ñu waroon tàmbalee boobu la ñu waroon tàmbalee ndaxte dëgg la foofu ñu xamal nit ñi kenente ni ngénte mënta am li fekk sëy amul waaye Julien sëy mooy lan dañuy dellu si waat rek te laaj bu am solo nga wax sëy mooy lan parce que léegi kenn xamutul sax sëy mooy lan da ngay gis góor ak góor di sëy jigéen ak jigéen di sëy nit ñi di sëy ak ay bàyyi ma kenn xamutul luy sëy ñu jàpp ni sëy nit moo taxaw rek yeewu suba rek ne xaaral ma xool naka laa koy defee ci anam bu mu ko neexee rek ak nu ma ko xalaatee rek naa ko defee ni ma ko bëggee ñuumte bu rëy a ngi noonu yàlla ci boppam moom mi ñu sàkk moo njëkk teg ci suuf sàkk luy sëy ca sunu maam Aadama ak Awa yàlla ci boppam moo ne sëy nii lay demee c'est que ñun tey bu ñuy wax mbirum sëy dañuy dellu soit ci yàlla lu mu wax ci sëy ñu tënku ci li yàlla wax xam nga ki sàkk mbir bu fekkee ne da nga bëgg dama lay jox benn exemple tey téléphone bi nga yor wala tablette bi ma yor wala leneen ak leneen ki ko sàkk boo xoolee ba bu bëggee nga xam li nekk ci biir manuel la lay jox da lay jox benn manuel boo ci jàngatee xool ko gëstu ko di nga xam li nekk ci biir tablette beeg téléphone beeg yooyu ba xam ci roq-roqaaneeg yoo xam bu buggulee nga xam ko benn manuel du la ko jox di nga ko fii ba suba di nga ko jox xale tey téléphone boo ko joxee xale bu xamul dara fii ba suba du xam ni tey du sax mun a woote wala mun ci def dara yàlla ci boppam moom mi sàkk sëy moom jox nañ ñu naka lay demee wax nañ ñu naka lay demee wax nañ ñu góor ak jigéen ñoo war a mën a sëy du góor ak góor du jigéen ak jigéen du leneen ak leneen sëy bi yàlla nangu te mu daganal ko mooy góor ak jigéen ñu fekk ñu mat parce que xanaa xëy na peut-être ci beneen émission daan dugg ci xale yi nga xamante ni nekk nañ ci yenn mbir yoo xamante ni yàlla nangu ko yooyu daan ci ñëwaat mais sëy ci yàlla la jóge te kooku mën nañ ko liir ci njalbeen ga saar benn ci ay ñaar fukk ak juróom-ñaar ba ñaar fukk ak juróom-ñett bi muy wax ni yàlla moo sàkk nit ci melokaanam te yàlla moo def nit tànnal ko jabar jox ko góor ki mën a sëy ku jigéen ki ba ñoom ñu mën see am doom ba tey ñuy wax mu dem ki ngénte ki juddoo ki yooyu donc nanu foofu la ñuy njëkk tàmbalee ci yàlla mi sàkk sëy moo ñu wax naka lay demee voilà donc loolu laa mën a dugg rek ci lan mooy sëy sëy dañ koy ñëwee ci yàlla ndax tey moom moo ko sàkk te moo ne sëy ñaari nit rek ñoo ko seq muy góor ak jigéen dëgg la kon li nga wax saa di nga wax si njëlbeen nga di benn si juróomi téere yi tawret yi nga xamante ni yonent yàlla Muusa moo ko bind téere bi si njëkk saar benn si aaya ñaar fukk ak juróom-ñaar lii lañ si wax mu ni yàlla dafa sàkk nit si melokaanam si melokaanu boppam la yàlla sàkkee nit sàkk leen sàkk góor ak jigéen yàlla barkeel leen ne leen giir leen te bare ba fees àddina si di ko saytu te it yilif leen jëni géej yi ak picc asamaan ak mboolem mbindeef mu yëngu ci kaw suuf kon ñu gis ne lu am solo yàlla ba muy sàkk góor la sàkk ak jigéen te bi mu leen sàkk it amoon na si jubluwaay ndax dafa bëggoon ñu barkeel giir ba fees suuf si yëpp kon bu ñu mënee wax sëy si li nga xam ne noonu lañ ko gëmee noonu lañ ko nangoo ñun ni ki ay taalibe Insa mooy góor la ak jigéen mu nekk lu am solo waaye ni ma koy waxee rek ñu am cosaan am aada waaye itamit am diine kon naka la ñu war a def ndaxte li tax ñu ñëwaat si tuuti mooy suñu ngëm-ngëm ni ki ay taalibe Insa dafa mel ne léeg-léeg ñun dañoo ñàkk identité maanaam amuñu identité dañuy gis ni li ëpp si la ñuy def si lu jëm si mbirum sëy moomuñu ko ndax ñun dañoo amut naka la ñu war a sëyee si suñu cosaan wala ni ñuy sëyee si suñu cosaan dafa méngoowut ak kàddu yàlla. danoo wàcc suñu ànd Malick seen Malick. benn ñaar xale yi ñoo bëggatul xam seen aada seen cosaan
bëgg a jël cosaanu jàmbur cosaanu keneen jàppe ni bopp seeni bopp ni ay tubaab ñu mun ko tuddee noonu émancipation ou bien nekk koo xamante ni da nga léegi intellectuel ba léegi ci mbirum sëy sax dañ ko bëgg def mbirum intellectuel sëy lan la ay ñaari njaboot la pour mu mun a nekk foog am ñu taxaw ca démb bi yàlla di sàkk Aadama ak Awa kilifa gi kan la woon yàlla sunu borom tey ñaari nit ñu war a sëy muy góor ak jigéen dañoo am njaboot dañoo am ay kilifa ñun ci sunu aada lan lañu xam képp kuy sëy tey ku jigéen walla ku góor bu bëggee takk benn jabar sa am soxna lu muy def dafa am ñu muy yónni du moom mooy dem de tey loo fi gis da ngay gis xale bu góor gi mooy dem lijjanti ñëw teg suba sax bu gaa yi kii la moom mooy ñëw organiser léppam gaa yi bu ñu nangul lépp mu def ni mu ko bëggee te loolu du yàlla loolu la wax nañu dellu suwaat ci suñuy bànqaas c'est-à-dire gis nga suñuy bànqaas yooyu mooy aada googu foog ñu dellu suwaat taxaw waxtaan ak xale yi ne gis nga xale bu góor bu war a sëy dafa war am ñu mu waxtaanal mooy ay kilifaam bu waxtaanee ay kilifaam yooyu ñooy dem waxtaan ak kilifaamu doo xale bu jigéen bi ki war a doon démb suba soxnaam bu ñu déggoo ci kàddu ba xam ne ñaar ñi de xamante woon nañu te bëgg nanoo sëy te nangu nanoo sëy ñoom ñu xool naka lañ koy defee ci aada bi ni mu ko bëggee parce que tamit ku ci nekk am na loolu aada bi nangul ne tey war ngaa jox ñett ak trans pour ñenn ñi ne war ngaa jox sër war ngaa jox lii war ngaa jox lii te loolu amul dara lu ci sunu boroom ci kàddoom fànq wala dàq wala ne na àndu ci te loolu day gën a rafetal defar diggante yi entre ñaari famille yooyu parce que tey ku waroon a ñëw ñaan ci jabar famille benn man de lii la ñuy laaj ñu ci sunu aada nga yeewu suba ne man yii gawuma ko ay affaire ay aada yeegi non man xoolal man envoyé xaalis wala joxe xaalis man jabar laa soxla mais yaa ngi juum ndaxte ki ngay seer mais dafa bokk ci njaboot dafa bokk ci benn aada dafa bokk ci benn cosaan dafa bokk ci benn mbooloo bu rëy te mbooloo boobu ngay seeyal sëyuloo yaa xale bu jigéen bi kese de da nga sëy famille da nga sëy benn mbooloo bu rëy ci ginnaaw famille boobu dafa am mbooloo bu rëy bu ci topp donc xale bu góor boobu di dem di wuti jabar na bàyyi xel loolu ndaxte loolu mooy tax suba seen diggante seen sëy bu ci lu tuuti amee ni ki problème ni ki jafe-jafe gis nga ñooñu nga warmaaloon nga yëkkati woon nga nangu loon ni tey ñun ne suñu aada lii la nangu ba nga def ko suba fépp fa sa bët xonqe ñoom ñooy ñëw fajal sa problème tey doo ci mun te xoolal lépp ay sotti ci jàmm mais tey boo leen warmaalul ci loolu et suba boo amee problème ak sa soxna looy def waaye du ci ñoom ngay delluwaat pour ñu lijjante sa problème waaye léegi bu ñu téyee seen doom nooy def xam nga moo tax gis nga ñun dañoo am aada boo xamante ne ni dafa ñu jàppale ngir ñu mën a dund ci mbooloo bu dëgër diggante yoo xamante ne ni tey ku ci am jafe-jafe am na kenn kuy ñëw taxaw lijjanti ko rafetal ko defar ko ba yéen seen diggante saa yu jafe-jafe amee sax am na ku leen di delloo si waat ci yoon bi ne la nii ngeen wala dafa bëri boo xoolee baax ci li ñuy sas xale bu góor bi li ñu koy wax li ñuy wax xale bu jigéen bi mu muñ parce que sëy benn sëy yombul ñan ñoo koy wax mu muñ ñi koy wax mu muñ ay famille am la ay kilifaam ñoo koy wax ay yaayam ñoo ko koy wax ne ko ñun de jaar nañu fii nii nga war a sëyee ni ki sénégalais boo bëggee nag sa sëy yàgg barkeel nga sax ci na nga xam naka ngay sëyee boo naree sëyee ni tubaab nag te amoo dara ci aada googu xamoo ci dara di nga am jafe-jafe yoo xamante ni suba da nga koy layoog sa bopp kese te sa xonq sa bët dina xonq te doo am kenn ku la ko fajal donc man loolu laa mën a wax ci mbirum sëy nañu dellusiwaat xale yi ci sunu aada gi nga xamante ne ni dafa dëppoo ko ak li yàlla bëgg ci kàddu gi te namm ko te dàq ko mooy wormaal mag ñi wormaal kilifa yi
kilifa yeeg di waxtaan seen biir ngir que sëy bi suñuy ñaari doom ñu mën a sëy ci anam yi nga xamante ni moom la aada bëgg moom la yàlla tamit bëgg moom la aada bëgg mais dafa dëppook ak li yàlla bëgg man doon loolu laa mënoon a wax ci mbirum sëy ak ci sunu aada mais lépp lu nga xamante ne ni dëppook naag ak li yàlla bëgg ci te bind ko te wax ko ci kàddu gi nañ ci dëppoo bañ a am kersa bañ a am kersa ci sunu aada gis nga ni ko sewal wala mel na lu am rus xeeb sa aada kàddu googu sax laa lay wut xeeb sa aada foofu lañu war a jóge dellu soit ni ndax sama aada gii may dund man mii séeréer yow mii wolof yow mii joolaa ndax sama aada bii may bëgg a dund ci mbirum sëy ci mbirum tudd sama doom ci mbirum leneen a leneen même ci mbirum dee tey bu may suul ak leneen a leneen xëy na daan ci ñëw ci beneen fànn ci beneen waxtaan lan la sama aada wax waaye lan la ci kàddu gi yàlla wax mooy li ngay wax niitee ak kàddu yàlla ba mu dëppoo kàddu yàlla ñu mën ko jëfe ni ki ay joolaa ni ki ay séeréer ni ki ay wolof ni ki ay Sénégal muy lu am solo ñu gis ko ci saar yi ma njëkkoon a jukki ci peeñu ga waaye mbirum sëy niñ ko waxee ni ko kàddu yàlla waxee yàlla bi muy wax ci sëy daf ci xawuta dugal lu jëm ci aada ak cosaan dafa ni rek ci saar yi ma nar a jukki ci linjil ci téere benn Korinth saar juróom-ñaar ay ñaar mu ni waaye moytu leen sëy yi yoon tere mu ni moytu sëy yi yoon tere mu ni war na tax ba góor gu nekk am jabar jigéen ju nekk it am jëkkër jëkkër ji war na def warugaru jëkkër ci jabaram naka noonu it jabar ji war na def warugaru jabar ci jëkkëram foofu la yem mu ni jigéen ji moomul yaramam moom dong waaye jëkkër ji it am na ci sañ-sañ naka noonu it jëkkër ji moomul yaramam moom dong waaye jabar ji it am na ci sañ-sañ kon ñu gis ni ci lii dafa wax ni nag góor gu nekk am jabaram jigéen ju nekk am jëkkëram ngir ñu moytu sëy maanaam mooy yi nga xam ne ni moom mooy faral di xew doom juddu ci te sëy amul te takkante amu ci kon loolu la ñuy tere mooy sëy yi yoon tere yoonu Muusaa yoonu yàlla li mu tere waaye bu ko moyee mu ni na góor gu nekk am ngir moytu yooyu na góor gu nekk am jabaram te ne soxna su nekk am jëkkëram waaye duggul ci détails yi naka lañ ko war a defee ndaxte réew mu nekk waxuma sax du ma sax wax réew mu nekk ak moroomu réewam waaye cosaan wu nekk aada wu nekk xeet wu nekk wolof beeg séeréer beeg joolaa beeg mankaañ beeg balante beeg basari bi daanaka ñoom ñëpp ku ci nekk am na anam gooy takkee sëy gooy mayee ak gooy nangoo soxna kon loolu yàlla bàyyeel ñu ko ñun ñëpp waaye li ma ko waxee rek cosaan ak aada yàlla moo ñu ko jox te lu ko neex la dafa bëgg mu màggal yàlla kon si suñuy takku sëy si jëli soxna walla jël soxna walla jël am jëkkër dafa am solo lenn rek mooy ñu def ko ci suñu cosaan ak suñu aada mu méngoo ak ni ko yàlla bëggee mooy waajur yi ne waaw ñaar ñi bëggante ñoom i tamit nekk ay nit ñu bëggante mu nekk sëy boo xamante ni dëgg-dëgg dañ ci déggoo du doon ni ñu koy waxee mariage forcé te sëy buñ ko waxee diggante góor it ak jigéen la xëy na duñ ko xóotal bu baax duñ ko xóotal beneen yoon dañ ci gën a mën a taxaw wax naka la xëy na lañ koy defee suñu cosaan ak suñu aada te mën a xool it ndax dafa am lu ci mëngawul ak kàddu yàlla mais li ma ci bëgg wax rek mooy lépp loo xamante ni si suñu cosaan ak suñu aada parce que léeg-léeg nit ñi dañuy wax naan suñu cosaan ak suñu aada mooy cosaan ak aada Yeesu Christ dëgg la waaye li am solo mooy tànk li fekk ñu ngi ci kaw suuf ñu ngi dund ci cosaan ak aada ñu ngi dund ak ay nit kon am na ay pratique maanaam ay jëf yoo xam ne daf ñuy tënk te loolu bu ñu fi génnee rek dañuy ñàkk repère dootuñu dañuy réer kon loolee la ñu war a moytu ba tax na man damay faral di wax lii mooy
nekk ay taalibe insa si suñu biir cosaan si suñu biir aada nangu rek li nga xam ne mooy kàddu yàlla muy biibal bi waaye cosaan ak aada yi keneen na ko keneen teel boppam ñun ñu jël suñu cosaan ak suñu ay aada ñu ñiitee ko kàddu yàlla kon mbokk mi Julien ma bàyyi la nga wax sa baat bu mujj yokk ci daal di tàggoo ñu tëj waxtaan ba beneen li ma bëgg wax rek ci baat bu mujj mooy ñu bañ a xeeb li ñu doon ni ki dëgg la taalibe Yeesu Christ taalibe Insa waaye ni ki sénégalais wala ni ki séeréer ni ki joolaa ni ki wolof ñu bañ a xeeb ñun fi ñu cosaanoo dëgg la ñun fi ñu cosaanoo ñu bañ ko xeeb ndaxte dafa am lu bëri ci sunu aada ci sunu cosaan loo xamante ni mun na noo jàppale ci lu bëri ci sunu dund mu dëppook ak li kàddu gi wax li kàddu yàlla wax ñu mun ko dundee mu am sunu identité c'est-à-dire war ñoo jël identité jàmbur wala cosaanu jàmbur bëgg ko sëf sunu bopp nuroog leneen yenn saa yi da ngay mel ne sax da ngay mel ne luy jeter ndaxte yaa ngi wone li nga doonul di dundee li nga nekkul te loolu da ngay mujj sax yow ki nekk li mu doon di la xool danaa la kii yaram naa ko sax parce que da lay reetaan parce que yaa ngi bëgg def moom ni mu mel te mënoo ko mel dëgg wër peñ dafa mel na tey ku ñuul ku comme yow tey nii nga bëgg a yeew suba bëgg a xees naan da ngay puudaru mais di nga yeew benn suba tey bu tawee nga am problème waaw boo tawtee rek da ngay am problème dëgg wër peñ ñu sa léppay leeraat sa ñu laay bi moom day feeñaat moom donc ñun nañu dellu soit ci loolu nañu dellu soit ci ñu bañ a xeeb suñu aada suñu cosaan mais mu dëppoog te loolu dama ciy insister bu baax te mën na ne ndaxte suñu borom nangul nañu ko mën dagguma la ni ñu koy waxee waaye wax bi dafa am fu ma yóbbu te bi ma ko waxee dañu si reetaan mën ak waa ji lu bëri dama doon gis benn jaaykatu xar mën naa wax benn pël mu yore xar di dem ak moom ci mbedd mi ma koy tooñ di ko woon saa waay yow kaay jox ma sa xar mi mu ne ma xar mi de xar mu baax la ma nga xar mu baax la mu ne ma waaw ma ne ko lu ci baax lan la mu may expliquer mu ne ma xar mi métis la mu ni ma métis la ma ne ko métis du race maanaam mu ni ma non yaay ji lii la papa ji lee la ma ne ko waaye moom ci boppam nekkul dara ñu baal ma mën na xëy na nekkuma sax di wax ci dëgg la waaye li ma bëgg wax rek mooy par rapport ak loolu c'est-à-dire que nekkul fii nekkul fële te moom nekkul dara loolu mooy li nga xamante ni moom la ñu war a dëgg-dëgg moytu ñun ci suñu diggante ak yàlla ndaxte ak foo mënti bokk xeet woo mënti bokk cosaan wala aada goo mënti bokk loolu dafa am solo ci sa diggante ak yàlla soofantalul loolu daf ko jox solo su bëri ba pare ci biir loolu sa cosaan sa aada sa nekkin sa melokaan ci lépp yàlla nag foofu nga koy nangoo te nag foofu la xaada bi di nekk parce que da nga war a nag sa cosaan ak sa aada lépp parce que cosaan ak aada yi li ci ëpp dafay déggal yàlla mais tout le temps am na lu ci seytaane di ñëw rax sànni ko ci ngir ñu bañ a màggal yàlla suñu cosaan ak suñu ay aada ma bàyyil nga wéy te mooy dëgg nit ki borom bi dala nangu ci li nga doon bu pare nee na nag léegi na nga dund man ni mu ko bëggee mais dalay nangul yow d'abord ci li nga doon mooy lan mooy nga nekk séeréer nga nekk joolaa nga nekk laago nga nekk loo mënti doon borom bi nen dama laa nangul yow li nga doon bu pare léegi nag ma won la ban yoon nga loo tegu nga dund man ni ma ko bëggee ci li nga doon lu wér te loolu laa bëggoon bàyyeeg sunu mbokk yi ñuy déglu di ñu seetaan di ñu topp bu leen xeeb li ngeen doon benn ñaar li ngeen doon warul la def ba ngeen bañ a topp li yàlla bëgg di ko doxale ni mu ko bëggee ndaxte yàlla bañul loolu dàqul loolu tey du ma nekk séeréer yeewu suba ne nekk naa taalibe Insa dama bàyyi sama cosaanu séeréer teg ko nële ne léegi da ngay dinga cosaanu kan ngay dunde aada kan ngay dunde aada yowuti doo yowut waaye mën nga topp kàddu yàlla kàddu Insa kàddu Yeesu Christ ni mu ko waxee mu dëppook ak sa aada bi nga nekkoon ci fi nga nekk mu dëppook loolu lépp lu nga xamante ne nii kàddu gi bañ na ko ci aada bi ngay dëppoo parce que am na loo xamante ni ci aada gi tamit borom bi nanguwu ko loolu nga tege ko ne la
waaye lépp lu nga xamante ne nii borom bi nangu na ko ci sa aada bi nga nekk muy séeréer muy joolaa muy lu munti doon da nga ca war a fësal wone ko am ci fierté bañ cee rus bañ cee xeeb sa bopp dëppook nag ak ki nga doon muy jëmm ju bees mooy lan mooy taalibe Insa taalibe Yeesu Christ donc loolu daal laa bëgg a tëjee rek ne bu ñu xeeb suñu cosaan bu ñu xeeb suñu aada waaye suñu aada beeg suñu cosaan googu nañ ko niitee comme ni nga ko yàgg di waxee nañ ko niitee kàddu borom bi kàddu Yeesu kàddu Insa ba lépp lu ñuy dund mu dëppook ak li kàddu gi bëgg waaye tamit mu ànd ak tamit ak li aada beeg kàddu gi bëgg donc loolu daal laa doon tëjee. jërëjëf mbokk mi Julien mooy suñu moomeel li nga xamante ne moom lañu yàlla jox suñu cosaan suñu aada li nga xam ne moom lañu yàlla jox mooy ay ndigal ak ay tegtal naka la ñu mën a dundee ci kaw suuf dund gu dëppoo ak ni ko yàlla bëggee naka la ñu war a ñiitee suñu cosaan ak suñu aada mooy kàddu yàlla kon li ñuy wax li ñu mën a gis mooy nañu tënku ci loolu soxlawuñu cosaan ak aada yi keneen ndaxte loolu ngir ñeneen la waaye li ñu mën a jàpp li ñu xam war ko mën a téye te war ci mën a dund mooy suñu bàyyee suñu cosaan ak suñu aada daytuñu amati identité te bu ñu amul identité sax fa ñu nekk bëgg fa jaamu yàlla dañ fay réer parce que la ñuy def du ñu xam ña koy def sax lan moo taxoon ñu koy def à la limite soo demee si dëkku tubaab bi tey ñu bëri ñoo xam ne am nañu diine amuñu diine daanaka ñoom ñëpp noonu la ñuy takkee sëy dañuy dem def robe de mariage kii sol costume ak yéen mel ñi gëm yàlla ak ñi gëmul yàlla ñëpp loolu la ñuy noonu la ñuy takkee noonu la ñuy sëyee parce que seen cosaan la seen aada la kon ñun itamit amuñu problème ak ñoom seen cosaan ak seen aada nangul nañ leen ko waaye ñun itamit waruñoo wàcc daw di jëli ci cosaan aada ndaxte kat li ma bëgg wax rek mooy du li jóge ci yàlla yàlla waxul ne du ma wax ni cosaan ak aadawu tubaab bi yàlla dàq na ko déedéet waaye cosaan ak aadawu tubaab bi na muy takkee jabar na muy feetee na muy bànneexoo ci mariage am wala na muy ngéntee na muy tuddee doomam cosaan ak aadaam moo ko defalee noonu yàlla nangul nag ko waaye ñun itamit suñu cosaan ak suñu aada nañuy sëyee nañuy takkee sëy nañuy solo nañuy summeekoo nañuy waxee nañuy toogee sax di lekk yàlla moo ñu ko defal te yàlla it nangul nañu ko kon war nañ see war a mën a yàgg màggal yàlla bu baax a baax kon mbokk yi xarit yi soppe yi am di jàmm yéen ñi saxoo di ñuy topp si suñu ay émission suñu yaakaar seen mbokk Malick Diop si concept bu bees maanaam suñu moomeel di am benn bés bu nekk ci weer wi ñu fas yéene indi li nga xamante ni mooy benn ponk ci suñu cosaan ak suñu aada te ñiite ko kàddu yàlla ngir mën a dund suñu cosaan ak suñu aada si ni ko yàlla bëggee di leen jaajëfal bu baax a baax di leen jox dig daje ci beneen émission suñu moomeel na leen yàlla barkeel. jërëjëf amiin.